أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما واسكر حلامي واحمد كلامي بلا ملامي ولا امتراء سدد لساني نور جناني سف أماني وزد برائي وجه كلامي راصدا ومرسلا وفكرة النور وقلب أرسلا واجعل بفضلك العظيم نيتي كالعول والفعل هدى كليتي السلام عليكم mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di siyaar di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Bachir mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Serigne Touba ci kaw jamono nga xam ne jamono ji dara yitteelu ko lu dul yëkkati njàngaleem Serigne Touba ba tax na barki démb rek la doon pose première pierre université Cheikhoul Khadim kon loolu yaakaar naa ak soññe bu mag la ci képp koy woote woo murit ba tax na Serigne Touba am na lu mu dénk képp ki nga xam ne aju na ci moom boo xoolee téere yu bëri junj na ko ci njëkkee na ko ci histoire saxaaba yi nga xam ne ñoom bañ naa xare buñ gañewaan ci dëkk yi dëkk yañ daan nekk xam-xam nañ ko daan jiitee ak ci dëppoo nag moo tax tudd na ko sax ci nëjulu xalaay il xaaj muy fay wax naan wa kastafoo du junnate afaati bil xilmi wal xamali wal wifaaqi mu ne saxaaba yi kat ñoom buñ demoon xare ba gañe dëkk bañ fay nekkee dañ fay nekk di xam ak jëfe waaye nag dañ koy dëppoo ndax lu mbooloo xam-xam-xam te dëppoowuñu xiiroo ŋaayor lay andi moom sax histoire am daanaka mën nañu nettali comme genre boobu boo xoolee bi ko tubaab bi tuumalee ne ko yow da ngay jihaad mu ne leen waaw damay jihaad waaye jihaad gi may jihaad de ci ragal yàlla laa ko teg ak ci xam-xam moo tax tudd na ko ci yaa jumlatan mu ne inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa kon daanaka foofu leeral na ko fa ne moom daal day jihaad waaye ci ragal yàlla ak xam-xam ba tax na ci yeneen téere comme Tazawudu Zubaan ju na fa murid yi soñu leen woo leen ci xam-xam ñu leen dem góorgóorlu ci xam-xam moo tax mu ne awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at-tawqiidi qabla istihaalihi bil infiraadi bi zikri wahdahu bi jihaati mu ne li aji njëkk ci murit mooy mu xam fartay boppam maanaam am tawxiid bu dëgër bala muy wéet di jaamu yàlla ci jàng alxuraan wala yeneen ak yeneen wala muy zikr comme ni mu ko waxee rek wala muy jihaad ndax yooyu noonu yëpp da koy yóbbu ci loo xam ne nii xamul ndax ku xamul moom xamul waaye boo tegee say jëf fi xam rek di nga xam fi ngay jaar kon loolu mu ne war na cee bàyyi xel moo tax mu ne waat yaa maxsara subbaani in xiftul xajal faqaddimu taalluman amamal mu ne yéen mbaxaw waxamaane yi fekkee ne ragal ngeen gàcca di leen jiital xam doo ko jëf ndax ku xamul moom xamoo fa ngay des tànk te yoonu Sëriñ Tuubaa amul fii laay des sama tànk da ngay xam fa ngay des tànk mu leer nañ ndax moom yoonam bi da ko tracé mu leer nañ bëri waa nag ñuy woote woon naa Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar Sëriñ Tuubaa waaye Sëriñ Tuubaa moom tënk na yoonam ku fa jaaru tamit bu ëllëgee yaa koy digaale moom waaye moom lijjantiwu la sax ba tax na war nag soñu ne leen képp koo xam ne te leen ngeen jàngi ci xam-xam da leen leer ne kooku kat moom ba tax na war na ne képp ku leen tere ngeen sàkku ji xam-xam da leen leer ne kooku kat moom wutaatu séddaane ci kaw suuf kon ab murid tamit war na ànd xool bu baax tamit àndal boo xam ne ni du ko détourné ci yoonu Sëriñ Tuubaa ndax jamono ñu bëri na ñoo xam ne nii yàlla ma leen xam-xam masha Allah waaye seen xam-xam bi yëpp jëmañ ko furul lii nga nit ñi rek kon nag murid war na xool fu muy def tànkam
te dafa war sax ñu dem sàkku ji xam-xam ndax jamono ji moom dafa am ñoo xam ne ni yàlla defal leen macha allah xam-xam te argument yi ñu yor argument yu garaaw la buñ la tegalee rek te yow xamoo fi nga tis tànk amaana bu moytuwul li nga leen topp kon loolu rek ak soññi la ñu war a dem góorgóorlu ji kon mu ne nag képp nga xam ne moom dafa raflewu dafa futteeku ne day topp yàlla te teg ko ci xam-xam na ko leer na moom ab dof la te du borom xel ku futteeku topp yàlla te xamul fu muy teg tànkam na ko leer na ab dof la te amul xel kon loolu rek war nañu doy ñun ku ci nekk ci ñun ñii ñu dem sàkku ci xam-xam bayit bi mooy aman tajarrada li taatil jalil qabla taallumi fa xumrul la nabil mooy ko xam ne amul xel boroomu xelu kon nañu dem sàkku ji xam-xam léegi ko sama bopp di ko soññ mbokk taalibe di ko soññ ñëpp ndax li tax sëñ Muntaxal Basiir bëgg a inauguré bëgg a tabax benn université dara war lu ko dul yaatal njàngalem Sëriñ Tuubaa kon ñun suñu rôle mooy lan xam li Sëriñ Tuubaa bëgg ñu fay teg suñu tànk ndax jamono yi sëñ Mouhamadou Moustapha am na waa ji fa mos a ñëw ci moom ne ko Mbàkke man kat yéen damaa gis dafa diis lool ci yow te su ma soñoon nag nga wàññil ma ci tuuti maynul la mu ne ko ni ma koy wàññilee de mooy lan nga yasal njaboot ci Sëriñ Tuubaa bëgg kon daanaka loolu doy na misaal waxaat nañ tamit nañu fajtahidu fil hilmi yaa ixwaani mu ne gaawantu leen dem ci xam-xam yéen samay mbokk mi nag nekkul ñu dul ñun taalibeem yii suñ duwaa dañu bëgg moom ñu ko ay mbokk waaye ñun mënuñu sax ñun dara kon war nañu góorgóorlu ci xam-xam ñun boo xoolee sax dañuy jël suñu temps di ko def ci yoo xam ne nii buñ demoon jël ci benn téere rek góorgóorlu ci rek danañu xam fañ jëm waaye sama classe yi dañuy topp WhatsApp bi Facebook bi ñoo xam ne duñu wàcc en ligne ñoom ils sont tout le temps en ligne loolu doy na waar lool te murit ak murit nag moom wax dëgg bu dee mënta ñàkk sax nga limité ko waaye réseaux sociaux yëpp am nga ko Facebook WhatsApp Twitter lépp doy na waar daal kon Sëñ Tuubaa daal juñu nañu téeréem yëpp pour ñu dem góorgóorlu jéem a xam fu ñuy teg suñu tànk nit ki kun kaati man wax na ko fa ak yeneen nakat wax na ne tuuba liman hamma bihil misa nazar mu ne texe ñel la ki nga xam ne ni kat jën na itam yëpp def ko ci xam-xam loolu la doy na ñaan mu ne tuuba texe ñel li man nga xam ne jël na itam yëpp def ko ci xam-xam kon nañ góorgóorlu ci nekk ñun ñii gën a takkaat ndig li xam ne Sëriñ Tuuba aw yoonam da koo tracé am leer nañ ñu góorgóorlu ci bu baax a baax mu ne waat fa saarixu turran ila taallumi wa jaahidu nufuusa bi tafahumi mu ne gaawantu leen yéen ñëpp ngeen dem sàkku ji xam-xam te ngeen jihaadal leen seen bakkan bi tafahumi ci déggulu daanaka lii rek résumé na li ma jot a wax ndax boo xoolee yow ki nga aju ci moom mu ne la man ka li mu bëgg nga ne ca mooy lan nga topp suñu boroom watundiku ay tereem tey jëfe ay ndigalam ndax kat bi ñu nekkee ci géej gi Cheikh Issa Diène woo na njaboot gi yëpp ne leen sëriñ bi kat am na lu ñu waxoon nañu jël leen sëriñ ngeen def ko ndigalal yàlla bu leen def sëriñ ab sant ndigalal yàlla yi nag kon mooy ñu dem xami suñu borom nu ñu koy jaamoo ndax Sëriñ Tuubaa ñëwul dara ci jamono lu moo ñu ñuy jaamoo suñu borom ba xam fu ñuy teg suñu tànk Sëriñ Muntaxaa rek danaka am na benn discours am mooy déglu mu ko ciy wax mu naan dee jot na nañuy takkaat laxasaa yi xam ne dem jot na ñu gën a góorgóorlu waar fa fu ñuy teg suñu tànk bërëb bi nag doy na waar lool waaye dañuy seetaan rek buñ toll waaw doy na waar lool tax masha Allah moo tax mu ne fal mawtu aqrabu wa adha wa aman wa baxtatan yaati wa ma xam nu ma far mu ne kat dee dikk na
te dee moo gën a jege te moo gën a jommale te moo gën a wex segam jël si saxaaba yi bi leen malaka moo jël si rek ak yonent yi moo métti woon certainement ñun ñi nga xam duñ dara fa yàlla moo duñu dara fa yàlla kon ñun ñii ku ci nekk war nga góorgóorlu xam ni ñuy jaamoo suñu borom ndax suñu borom xam ne wax nañu koy jaamoo kon war na ci bépp jullit wala kuy woote woo Sëriñ Tuubaa nga dem sàkku ci xam-xam xam fa ngay teg sa tànk ndax kat in kulli amilin bila xilmin yura fasahyuhu misal haba'i nusira mu ne jëf loo xam ne xam-xam lalu ko mu ngi mel ni tey da ngaa jëloon sa jël suuf rek ngelaw dikk sànni ko xam nga loolu doy na waa lool def sa def ba pare di yàgg ay yool ñu ne la ka yow sa lii nga def kat tegoo ko ci xam-xam lii nga def nii kat tegoo ko ci xam kon doo ci am dara moom loolu doy na waat kon war nañu góorgóorlu ñu jéem kàttan xam ne adduna bi daal jeex na ba pare góorgóorlu waat jaamu yàlla xam ne ñu toppee suñu borom kon ñu ngi tuwaat baax ci kàddu yi daanaka xanaa di ci yokkaat ne Sëriñ Tuubaa sax wax na ci tasawudu sixaar ne képp kuy def suñu borom xaraamal na ci mukallaf mu def loo xam ne nii xamul sart ya nit ki julli woor loolu noonu yëpp suñu borom da ko xaraamal xam nga suñu borom sax moo daganal julli daganal woor ba pare waxaat lan Sëriñ Tuubaa ci wàll boobu moo ne suñu borom xultu mooy wax naa loolu foo ko déggee mooy man wax naa suñu borom xaraamal na ci bépp mukallaf muy def loo xam ne xamul ataya kon doogu loolu ab soñu la ci ñun ñëpp tubaab baax ci kàddu yi ak defar rek ñu tax a jóg ak yaatal njàngalem Sëriñ Tuubaa nga xam ne ñun ñëpp war a dem gëstu ji ko lii nag xanaa ñu jëm dolli rek wax nañ ci téere bi yëpp ndax di dama jàpp ne ci ki nga xam ne tey moo ki nga xam ne tey moo bind Bisri bind Jaaribatu bind Nuuru Daarayni bind xas déerun yëpp moo bind Tasawudu Sixaar moo bind Tasawudu Subaan moo bind Jawharu Nafis moo bind Kun Kaatima ak yeneen yoo xam ne ay dénkaane ay wasiya yoo xam ne nii dafa bëgg ñu xam fi ñuy def suñu tànk kon yaakaar naa war nañu góorgóorlu bu baax xam ñu def suñu tànk lii nag am dénkaane ne mu ne aleykum bil hilmi wal hayaa'i mu ne dégg naan ci xam-xam dégg naan ngeen sàkku ci xam-xam ak kersa nag buñ ko yaat dañoo jàpp ne kersa mooy kersay aada maanaam man rus naa def nit ci kanamu nit déedéet du loolu kersa mooy sa diggante ak sa borom dëgg kersa loolay kersa ndax amoon na ci diggante Sëriñ Tuubaa ak Lat Joor histoire ba ko nit ñi waxee ne ko yaay wut sa waajur ci atte gam naan atte mu ne leen qaalu li yan kan abwaabi salaati nii taxul jawaizatu ni kulla maini mu ne rus naa jàkkaarloog malaaka suñu borom yi dem ci Lat Joor naa dama nga atteel wala muy diis sama soxla nitu àddina yi nga xam ne nii boo jaxasante ak ñoom ëllëg seen tedd nga bu yomal xiyaam yi seen naqar yéen a koy bokk kon ñun sax suñu wàll dañoo war a mottuniku politiciens yi dañuy yàqal rek yàqal la sa jaamu yàlla kese Sëriñ Tuubaa tere na ko ci jéexóodu mu naan fajtahidu xultuta haulaay mu naan bu leen ànd ak ñii ndax ñii kat boo ànd ñoom alkaani rek la jural kon loolu kersa gi mooy loolu nañ xool suñu diggante suñu boroom rawatina suñu mbokk soxna yi nag lu leen neex lañuy sol benn waar lool nañ dimbale jaamu yàlla ci jaamu yàlla gi ñuy def fii da ngay jaamu yàlla ba pare waaye daanaka dañuy gënaat mu mel ni waaw benn waar daal ndax suñu borom nee na ñu sàmm suñu bët waaye nit fu mënu fu muy nekk di sëgg ci suuf bu yàggee nga mbëgg ay miira wala ne la kon nañ ñu dimbale ngir yàlla rek di jéem a changer sol bi tuuti mu ne woon ak sukru muy sant yàlla yaakaar naa mujj moom ak julliñ ci leen dëkk fu ñu toll dañuy sant ci lañ jóge léegi nii wal ixlaas ak sellal te moo ci ëpp solo lool sax masha Allah ndax jaamu yàlla lu mu bari te sellaloo ko da ngay nax sa bopp sellal gi nag léegi réseaux sociaux yi mën wax léegi ñu ngi koy bëgg a yàq da ngay ne sa néeg jàng sa alxuraan yu bari wala nga siyaare barabu nit ku tedd ne fa di fotowu naan bu ma fee laa demoon
yow nit ñi taxoon nga koy def wala yàlla taxoon nga koy def wax dëgg fekk yàlla taxoon nga koy def kay kon nag boo fa demee jarul nga defal fotowu yàlla mu la gis kay te bu la nit ñi gisee kay dana yàqal rek kon nañu xamante daal mooy kese yi ma wax léegi rek wala xayaay bii kon nañuy xool suñu diggante si moom lu ñuy jëf nag wa saxaay ak tabe foofu nan laa koy tëjee tabe gi nag mooy lan tabe mooy waxuñu la ngay tabe aada mooy joxe xaalis affaire yooyu noonu tabe mooy ndigal suñu borom nga koy def bañ a faat waxtu te suñ juwaa sax tudd na ne nee na aj màkk mën na laa dindil bépp bàkkaar ba mu def faat waxtu am na comme faat waxtu dafa foor xoote na murit nag dafa war di teel a jóg fajar ñoo ko sama bopp man di nelaw ba naaju jóg nga ne da ngaa yeewu maanaam soxat bu naa waru sax yow nga ne murit nga sol sa baylaat yeewu ne na ngay rooti ndox romb ay nit te yow Sëriñ Tuubaa nga xam ne fonk julli moo taxoon mu julli ci géej gi nga xam ne loolu moom doy na war dool war sumti ak noppi wala xemi ak lewet wa taallumi ak xamlu wa sabri ak muñ wala waraaye ak sàmmonte wa tafa ak dëppoo ak déggu déggul waraaye nag sàmmonte moom daanaka comme mooy li mu wax léegi rek li njëkk ci muri mooy bu dem jéem a xam lu ko war kon ñu ngi tuwaat baax ci kàddu yi ñu tuwaat bu baax a baax a baax buñ fi ci dégglu naqar yi ñu xam ne demuñu xeex moo koy waxtaan waaye suñu yéene ëppoon na loolu waxtu moo ñu xaw a xoj ba ñu ji ko noonu ñu leen tuwalal bu baax xanaa di fàttali ne suba incha allah daayira Mafatihul Bichri dañuy def seen daayira d'ouverture di ci woo mbokku taalibe bi yëpp waaw Sëriñ Tuubaa benn la ñun ñëpp yem waaw kon bu subaa incha allah ñun ñëpp ñu bàyyi suñu yite dem teew ca bërëb ba incha allah waaw daayira Nuuru daayira yi gi nga xam ne ci lañ jokk tamit ñoom le 19 dañuy def seen daayira d'ouverture ci woo ñëpp 19 janvier incha allah 19 janvier kon ñu bàyyi xel incha allah non kon daanaka